salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waa hôpital bi seen mbokk Mouhammed THIAM moo leen di nuyu lu bari di leen ziara di leen ñaanal yàlla mu defal leen tawfeex man daal maa koy yemu aka neexoon jullit yi maanaa seen xel yi ñu bañ koo sëlmoo kenn ku nekk pare pour jëriñu rek munul farid waxoon na وناج سبيلي واضح لمن اهتدى ولكنما الأهواء غمت فأعمتي في مجار فلر نان waaye bànneex yi kenn ku nekk la sa bànneexu bakkan bëgg rek nga jaar fa loola tax bët yëpp silmaxa maa ngi nuyu ñëpp di leen ñaanal yàlla mu defal leen tawfeex tey sàkku ci yàlla mi nga xam ne mooy suñu borom mu may ñu ñuy nit ñoo xamante ne nitu dëgg lañ tey nitu xam-xam ñoo xamante ne ñaari ñooñu daal danañ leen xañ seen lekk xañ leen seeni nelaw ngir ñu am ko buñ ko amee nelaw ba doyal te fekk itam maanaam nag du leen tax a bew ginnaaw loolu maa ngi ginnaaw bu ma leen nuyoo dafa mel ni dégg naa ci biir ñi wax koo xam ne dafa wax ne maanaam mbalaan yooyu ñuy wasifa bokkoon na ca daf ko tiimoon dégg nga maam gis ne lii du dara mu bàyyi ko fa parce que amul sësuwaay waay bu xamul dafay laajte ndax tudd yàlla moom xam naa ne kenn du ko bidaal muy tudd yàlla ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nga di ko jéggalu mbaa ngay tudd yàlla ci turam bu mag woowule mu di laa ilaha illallah maa foog ne loolu kenn du ko takfir loo malaanum wasifa day ñu ko lal kana soo gisul woon benn sasuwaay bu aju ci yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi waaye ñàkk am texte bu ko dàq war naa tax nga saxal ko soo amee lu ko niiru te saxal ko nga maandu gu tol ni nga saxal ko ngir sukkandiku ca loola ñun gis nañ Shayma'u mi nga xamante ne moom nampaale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca xare ba ni Hawazan bi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gañe na xare ba Shayma'u ñëw ne ko yow day xàmme naa la yow góor gi góor gu baax gi le ndax yow mag yow ñoo bokkoon di namp ca Halimatu Saadiya sayyidatuna Halima mi nga xamante ne moo la nampal man moo ma nampal maa ngi la doon boot sax ci jamono yooya bi ma lay boot amoon na benn yoon boo xamante ne yaa ma matt ci suma gannaaw gi léegi baa ngi nii salawatullahi wa salaamu alayhi terangal ko teranga ju rëy joojule jël kaalaam gu tedd ka lalal ko kaala gu tedd googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit la ko lalal de ngir lan koo xamante ne tey seq nañ teranga joo xamante ne moom lii la ko bëgg a fayee teranga ji tey wala boog loolu la bëgg a tàmbalee pay gi waaw naka la ñi nga xamante ne dañuy tudd yàlla ñoom waxuma sax ne yeneen ni nit yu tedd ay kilifa la ñuy toogal waaye malikul mulooki ki nga xamante ne mooy buur yi inda malikin muqtadirin buur bu kattanu boobule moom moo ne ana jalisu man zakarani maay jotaay ak ki nga xamante ne moom lay tudd moomay tudd ana jalisu man zakarani kon nag laa xarwa kana bu fekkonte ne mënuñ ko taawil lu mooy bu yàlla dana teew ci jotaay bi sax ñu lal mbalaan wasifa jar na ko ndax yàlla tabaraka wa taala jar na ñu lal mbalaan mu weex tàll wane xorma ju tol ni ne lii lu foor la pour muy signe buy wane màggaayu barab bi tabaraka wa taala màggaayu barab bi nga xamante ne fi dañuy tuddee borom bi tabaraka wa taala donc fu ñu mën a jaar bi bidaal mbalaan wasifa man gisuma ko dégg naa it mu ŋàññi benn kuréel di di leen puus ci ne xaw ma dañuy yëngatu bu ñuy tudd yàlla xaw ma nu mu ko waxee waaye nañu dindil jaafar bokk jaafar mi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla tuddaloon yonent bi tuddaloon na ko ne ko daf ko niru ci ay mbir may daf ko niru ci bind tudd ñeenti jikko yoo xamante ne maanaa jikko yu yàlla gërëm la tem nekk ci jaafar ci jahiliyati wal islam keroog jaafar dafa kontaan ba fecc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko ne ko bidaa la de donc daal mbir
bu fekkee ñoruloo ñaari mbir moo ci nekk mooy lenn lu ci nekk ña ca askanu te xam ko ñooñaa cay référence ñooña nga koy laaj soo leen ko laajee ñu tontu la ci soo leen koy laaj it laaj leen ko pour xut ca xam-xam waaye bur saboote ne lii xaw ma ko rek waaye bëgg ko génnee ci diine ñàkk koo xam rek nga génn ca ne na ca ñëpp génn déedéet donc mbalaanum wazifa moom mënee su ko nekk parce que bidaa mooy loo xamante ne amul cëslaay ci alquran amul cëslaay ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw nag toxal benn sunna boo xamante ne sunna la ci sunna yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi bidaa mooy luy toxal sunna waaye loo xamante ne du toxal sunna loola kenn mënu ko kon mu ngoog loolu lañ ci doon wax nañu wax maanaam lan mooy cëslaayal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lalal mbalaan maanaam shayma'u lan moo ko wuute léegi lal mbalaanu wazifa ci foo xamante ne aw nit a fa dajee di tudd yàlla su fekkente ne amul benn wuute kana war na d'accord ne kon loolu du bidaa beneen bi ci des mooy ban sikk la nit di mën a am ci ñoo xamante ne dañoo dajee di tudd yàlla te alquran wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na nga tëj sa bopp maa alladina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi yuriduna wacca ña nga xamante ne ñooy tudd yàlla ci suba yeeg ngoon yi te dara taxut ñuy tudd yàlla lu may dañoo bëgg yàlla rek di ko tudd donc daal loolu lenn rek la ci sësuwaay yi mag ñi fi newoon amut lenn lu ñu def loo xamante ne amaluñ ko cëslaay ñoom képp kuy gëm alquran ak sunna yonent yàlla Muhammad ñoo la ko gën a gëm ba noppi njëkk la ca jaar jàllar bi ko jàngal la ko ba mu agsi ci yow mag ñoo ñuy jaajëfal leen rek moo jaadu nag wax dëgg beneen bi ci des mooy ñoom mag ñooñu amut ci kenn koo xamante ne xoote xoona ak yonent xoote xoona ak saxaaba sax waxuma la ak yonent nag ñoom ñëpp koo ci dem ci say téere la muy saxal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujj wàcc beneen yonent doodul ñëw hatta yonent yàlla Isa ci ñëwaatam sax wax nañ ne buy ñëw ala surati waliyin lay ñëw maanaam ci melokaanu wali parce que yonent bi kaste na baabu nubuwati kon moom buy ñëw day doxal mission hu yonent yàlla Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi kadalika mahdi kon ana lan lañ war a mën a tuumaal sëriñ si ci ne ñoom dañoo wax ne ñoom yonent lañ déedéet amul benn sëriñ bu ko wax ku ko wax it nañ ci indi firnde su fekkente ne am nga ci firnde salaamaaleykum wa rahmatullah